Nous sommes l'air matin, on souffle la fraîcheur de l'innovation. Nous sommes les enfants de la télé. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue dans votre émission L'Homme de la semaine, l'émission qui est au chevet de toutes les générations sur Wassare TV, la télévision qui est en train de camper le décor merveilleusement bien partout au Sénégal et lui-même à travers le monde. Comme nous le faisons à chaque fois, la nuit de l'Andanal. Mais tey ndaanaan si kaw ndaanaan yi moom lañ dalal Sénégal kenn dootu ko présenté si wala TikTok wala YouTube réseaux sociaux boo dem wala réseau social boo dem da nga ko fay seen da nga ko fay gis te kenn du la wax kii mooy kan muy Serigne Bada borom kéemaan borom kumba am ndey ak kumba amul ndey tey jii lépp lañ nar a waxtaanee actualité yëpp showbiz société lamb lépp lañ nar a waxtaanee parce que normal moom moo ko laaj invité bi moo toll noonu muy kii di sëñ Bada borom kéemaan salaamaaleykum sëñ Bada. maaleykum salaam wa rahmatulahi taala barakaatu maa ngi leen di nuyu di leen fay Mamadou waa Wassare di am kontaan ak mbégte ci yéen xanaa kay da ngeen maa xaw a bett rek waaye kontaan naa ci yéen bu baax a baax di leen nuyu bu baax di leen wax ahlan wa sahlan di nuyu tamit sama mbokk internet yi di ma suivre partout nga xam ne moom daal wax dëgg yàlla uma seen fay ku ma xam ci ñoom nga ma xamee kon ñoom tamit maa ngi leen nuyu waa Sénégal waa diaspora bi ñëpp waa di leen nuyu baax di leen dalal. mais sànq bi laal fi sa vert def say vert sëñ bi da nga garaaw bàyyi gars yi ñu xaw a kii. li moom samay jigéen la wax dëgg yàlla Chérifa la ak la diva ak ku ñuy wax say yaaram borom Kër Massar samay jigéen man dama am ñetti jigéen yoo xam ne macha allah. samay sponsor ku leen amul ku ne rek leen wuti ak papito xaritu yaayam. waaw jërëjëf ni nar a waxtaanee comme ni ko waxee woon sànq actualité nag kenn mënu ko wax ba génn si sa diggante fu mu toll nii ak Mamy Cobra coow léegi commencé tamit jóg lu bari dégg nañ sax ñu naan ba moo dalay porte plainte alors coow nu mu demee. waaw non Mamy daf maa porte plainte kay man kay ba nga tuddee sax sama fit bi dafa dem parce que nga kaso ba dafa tàng de gaynde démb laa demoon wuy ji mais démb damaa yaakaar du ma ñëw sax. porte plainte cybercriminal day ay caaxaan foofu du foo ak li ma nekkee ci réew mi loolu du ay caaxaan. porte la plainte. waaw non Mamy maa ko tooñ xam nga man damay tooñ rek man naka laa egg si cybercriminal rek ñu ne ma da ngaa tooñati ma xam ne tey du baax maa convoqué ma ñëw ñu laaj ma dalal ma fekk fa ay nit ñu baax ñu jàng intellectuel nga dalal ma ci yar ak teggin. bu heure añ jotee tamit joxuma añ ba suur naan ba màndi ñu dalal sama xel ne ma nga bu lëndee incha allah na nga ñëw à midi na nga dellusiwaat téye sama benn téléphone dama sama benn téléphone faaw da nga ko fiy bàyyi noonu la kaa bi demee maa ngi ñaan rek gars yi jàpp ci rek ba ma mën a kii rek ba ma mën a génn ci lor parce que nga wax dëgg yàlla Rebeuss tàng na fi mu toll nii de. te Mamy Cobra lan nga ko def bu mu porte la plainte. non dama ko tooñ dama ko defal vidéo génne vidéo bi ñaari vidéo la vidéo bu njëkk la ma njëkk ko defal. parce que boobu dafa doon fecc doon kii mu woo ma téléphone ma dindi vidéo bi deuxièmement bi tamit ma defaat lu mel noonu rek xam nga man moom damaa sikk waaw vidéo bi noonu dama koy àttu rek doon ko wax rek loolu koy bëgguma cee jaaraat ba la ma koy dégg di mer te bu meree du baax doon may moom bu meree du baax. gën ngaa waxtaan ak moom gannaaw bu mu la porté plainte ba léegi. non waxtaanoo gu ma ak moom nag jotuma ko quoi jotuguma ko de. est-ce que doo ko jéem wala. non jéem ma ko woo. jotuma ko aw ma numéro moo tax woon na ma fi nag waaw. mais peut-être yow ñi nga xam sa relation yi nga xam peut-être am na kenn ku xam na kii di Mamy Cobra wax nga ko sànq fu mu toll nii moom prison ba tàng na jër donc bu ko fa dem donc waxtaan ak moom rek moo la si mën a génnee. xamal naa la ñaar police du caaxaan de gis nga boo dugg see taj li ngay njëkk a xalaat mooy bu gaa yi waxee ba commencé tàppe ngay xam ne lépp dëgg la. te buñ la tàppee nga ba ne la léegi sëñ bi nga ne ñu ne la simmeekul caaxaan faaxe démb loolu rek laa doon xalaat la ma toog foofu loolu la doon xalaat ñu ne ma sëñ bi simmeekul wala wàcceel ci suuf démb la woon àjjuma buñ ma téye woon rek lundi ba ñibbi damaa xam kañ laay ñibbi si man sama dossier dafa diis lundi nañ ma convoqué waat altine incha allah rabbi moom ko yàlla naa dem rek ñu ba ma sinon buñ mën a rey kii nii te fi mu toll dañ maa tuddee ay drapeau le 13 août dañ ma tuddee drapeau. tey jii dañ ma tuddee ay jàng doomu sërif ci laa la te damaa war a dem ci jàng yi te borom kër laa kilifa laa man xajuma ci kaso daal moom xajuma ci. yow kilifa nga xajoo maanaam si kaso donc lu war a doon kon nga daal di def vidéo yooyu noonu bay tooñ kii di Mamy Cobra bu mu porte la plainte. non mën a tooñ rek mais dootuma ko defati banaa ko parce que police du caaxaan police moom ku fa dugg reculer police moom
ku fa dugg rek reculer parce que enquêteurs yi ñaw nan te xarañ nañu yow boo demee doo wax say vidéo yëpp ndeke yor doon ko gars yi dañ lay suivre nii may wax ak yow sax ñu ngi ci TikTok bi procureur yi sax ñu ngi ñuy seetaan waaw ñoom lay neex nii rek mais bu leen neexee ni boo ñëwee dañ lay tàppel chargé la nga jàll waaw. tey ba amoon looy wax kii di Mamy Cobra lay doon. non Mamy mu baal ma rek jéggal ma te yàlla tax parce que tamit xanaa Mamy nga du ma seetaan nga ama fii ñaaw nga wax dëgg yàlla kaso ba dafa metti te su ma demoon tey ji ba xasoon dugg njeñ ñi ne ñu njëkk a wat gars yi amuñu yërmande dañ lay simi ba nga set xam naa nam demee de dañ lay simi ba nga set dugal la ci biir paquetage nga jëm paquetage jamono ji kaso ba xat na tàng na yàlla bu ma fa dem yaa ilaha illallah bëgguma ko. moo tax xam naa tooñ bàyyi nga ko fu mu toll. fi mu toll nii banaa ko temps yi tooñatuma temps yi daal waa Europe bi laa nekk genre Adamo yeeg yooyu ñoom duma leen may dara waaw. Adamo xam nga mënta ñëw Sénégal Adamo xam nga ne Allemagne gi mu nekk mooy Sénégalam moom du ñëw 154 plainte mi ngi fi toog di ko xaar. non mënta ñëw parce que tooñkat li mu def ci réew mi man defaguma ko. Adamo Allemagne gi mu nekk nee naa la mooy Sénégalam mais mënta ñëw du ñëw Soko du ñëw ñooñu ñëpp du ñëw ñooñu moom chaque jour su ma neexee su ma xëyee mën naa toog fii di gat sa ak ñoom waaw. muy metti waaw du ñëw. alors balaa ñuy tëj si Mamy Cobra ñun tamit dañu koy ñaan parce que sëñ Bada moom suñu waay la donc Sénégal ñu ko bëgg dañoo bëri ñooy ñaan yow tamit comme que moom baal na la nga baal ko rek parce que kase ba même fu mu toll nii te xam naa ne Mamy Cobra xol bu rafet la yore dina la baal. waaw jamaa noir ñuuraayu kaaba gi nit ku baax la de dégg naa nit ku baax la waaye dégg naa ba mu demee ca cybercriminel dégg naa fa la policiers yi nee na Mamy ñëw na fa rek ju leen jaar nii jaar ne léegi nag policiers yi kay dañoo doyal moom loolu lan ma wax de policiers yi moo ko wax de damaa ñëw rek ñu ne ma yaay client Mamy Cobra man leen waaw ñu ne Mamy Cobra toj na fi. yàq na fi toj na fi. kon nag Mamy na nga ko baal mais sànq yaa ngi wax si sa digganteeg ak kii di Adamo sànq ba ñu saa ngi fekk ngeen def laaf yéen ñaar maanaam du ngeen di xuloowee mais ay gaañ ngeen. non Adamo du ay waay parce que Adamo doomi xaram la moo ko Ahmed Cissé ñoo yem ñooñu du ma xaaritoog ñoom ay doomi xaram lan du ma dun ay nit ñu baax ñooñu dun ay nit ñu baax dun ay référence daal boo xoolee Adamo lan la fi nekkee wane ay koy wane ay data ak xaawi sutura jàmbur loolu la ko nit ñi xamee bu plainte yi topp ko bu dee classe Ahmed Khalifa ak ak Kaliphone geeg ñooñu luñ fi nekkee moom it waxu koy waxu data kële xawante sutura tey jii dem nañ dem ba nga xam te ne suñu réew mi sax mën naa ne xale yi fi mu toll ni jamono ji xale yi ni may wax ak yow génération bii nii xale yu jigéen yi seen moroomu góor ñi du leen takk parce que moroomu góor ñi xale yi mënatuñoo takk xale yi parce que xale yi amatuñu niveau bu baax booy takk dañuy préférer takk jigéen ñu mag ñi lu waral loolu genre Adamo ak Ahmed Khalifa Niass Ahmed Khalifa Cissé parce que tey jii seen wax baaxut ay waxu data kooy rek nañ fi nekkee di wax Jamra tey jii moo leen légalisé jox leen ay kayit ne leen wax leen te ñooñu waruñoo wax ay xaawante sutura ñun xamuñu ko woon ci réew mi wax yu bon yooyu xamuñu ko fi woon moo tax dun ay nit ñu baax ñun dun ay référence. kon yow ak ñoom bokku leen. non xaaj ñu bay bokk man ak ñoom. laa ilaaha illallaah ñooñu ay walaat nan man litre laa. mais sëñ Bada des fois tamit ñu dégg la si nga sànni ay gros mots de. waaw non man samay gros mots ak ñoom seen i gros mots bokkul parce que man damay jàng rek te dëgg laay wax man dëgg rek laay wax mais ñii duñ wax dëgg duñ ay nit ñu baax. mais sëñ Ahmed moom gars yi lan ni day wax dëgg mais maanaam si digg bi lay jaar looloo nekk problème bi maanaam comme ni ko waxee si day jaar directement si mooy. non kenn dàqu ko duul ci réew mi moom moo ko waxal boppam moom moo taxaw réew mi ñëpp taxaw mu ne moom kenn dàqu ko duul ci réew mi kon kooku du wax ko dëgg duul rek lay def maa ngi moom a yem. day ñëw ñoom si diggante ak Kaliphone mais dañuy resté ba léegi si Adamo ak kii di Awoush ñoom ñaar seen problème yow yaa nekk si digg bi yow yaay arbitré mais arbitre bi am na ñu naan da ngay far. non faruma sax parce que xam nga Awa Cotis moom it yàlla def na patriote la waaye dafa mën a duuli la war a wàññi waaw parce que xam nga tey man soo ma gisee ma toog nii sama faax def sama grand bu baax toog sama fauteuil baax da ngay xam ne man noobu laa am naa yor naa mais Awa Cotis kanamam googu di mel ni frontière u Mali bu ne la denc na 1 million doo ko gëm kon na bàyyi duuli te dara jaru ko fi Adamo tamit duulkat la parce que dëkku duulaat la dëkk moo fi dàq duul léegi la dugg sama live naan dama lay may iPhone duul rek la parce que kër gu baax gëm dëkk ci Allemagne amu ko Adamo bu doon live tey ji nga ne ko wan ma sa kër du la ko wan parce que amul kër gu baax xanaa ci hôtel lay nekk léeg-léeg kon ñoom ñaar ñëpp ay duulkat nan seulement Adamo da ko ëpp expérience ci réseau yi ëpp ko ci doole moo tax loolu moo tax mu demee noonu mais ñoom ñaar ñëpp ay duulkat nan ñoom ñaar ñëpp yem kenn baaxu ci ay doomi xaram nan Adamo am na problème parce que fii laa toog léegi dégg mu ne la may iPhone te Adamo bu gëm naa ne bu wala xel dina la may non day duul Adamo moom amul lu mu mayee Adamo yaa ngi dégg sëñ Bada nee na doo ko may iPhone bi si biir wasaare nag
Adamo ngir yàlla boo koy maye woo ma rek ma toog nga may ko pour Sénégal yi xam ne may nga ko iPhone bi. non non Adamo du la may dara mës na maa may 60 000 nga mës na maa may 60 000 mais du romb loolu. du romb luy dul non non loolu mës a may mais du maye loolu. yorul dafa yorul quoi maag moom a yem Adamo liggéeyut sàcc la maanaam sàcc mooy borom carte crédit carte gab yi tubaab bi di yor yooyu lay fexe ba sàcc ko récupérer xaalis bi dem tëdd ci hôtel fay ci ay lekkam ak yooyu naan maanaam Adamo sàcc la. yaa ngi diffamé de. non non Adamo boo ko jàppee jàpp sàcc boo ko bàyyi sàcc la loolu koy ma la wax barke Alxuraanu Karim Adamo sàcc la. barke Alxuraanu Karim Adamo sàcc la moo tax yàlla teg ko nattu bi mu ko teg. kan nga mës a gis mu génne ay kooyam ku dul Adamo le 23 janvier la ko génne bind ko le 23 janvier la Adamo taxaw publiquement simee ku wane ay kooyam kooyu lax dambal. ban jigéen sénégalais. est-ce que doo defar mooy tuuti. parce que li nga wax sëñ Ahmed mi yaa koy def. non mais déedéet non mais nit ku bon la nit ku bon da nga koy weer Adamo du nit ku baax 23 janvier jàpp leen ko baax la génne ay kooyam chaque 23 janvier boo yëpp dañ koy taf def ko estati du nit ku baax nit ku bon la. nawloo ma ko de déedéet sama naw la de. mais Awoush ba nga ko sànq nee nañ Sénégal yu bëri dañ jàpp ne moom patriote la mais tamit patriote yi ñoo ngi koy ñàññ bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. waaw parce que dama bàyyi duuli rek moom bu bàyyee duuli rek te concentré wu ci Ousmane Sonko comme man ni may def maa ngi ni dama concentré wu ci Ousmane Sonko banaa lépp man ci Ousmane Sonko rek a ma ñor ci laay wax suba ci laay wax ngoon waxuma ci leneen moom na def noonu te bàyyi duuli parce que yorut. yor na. non yorul yéen fi ngay yor ne maanaam ne Awoush yorul. non Awoush yorut parce que jot naa papam man mii jot naa papam téléphone maa ko njëkk a jot boos maa ko njëkk a jot Adamo papam a ngi fii di ma dégg mën naa ko woo léegi nii maanaam Awoush li muy wax yëpp day duul. mais gars yi nee nañ kooku du papam moom sax. loolu moom c'est sûr papam la baayam la moo ko jur boo gisee seen jëy yu mbëkk péer 10 rek nga xam ne baayam la kiif. alors moom foog ma jël ko moom mu wax ma su leer man parce que man kaawoo bëgg naa ko traité normal. non baayam la kooku baayam la. boo xoolee rek baayam la ñoom ñëpp ay bàjjanam lu muy wax yëpp day duul kooku papam la Awoush na bàyyi duuli rek bu bàyyi duuli rek amul problème day nekk ci réseau yi nice mais bu ko bàyyiwul day gën a ñaaw. problème foos tool yow comme que yow yaa nekk arbitre bi yaa réglé seen problème bi réglé naa ko ca booba bi ma ko réglé kay loolu ca premier jour ba la bi ma wooyee. waaw parce que awa moo intelligent rek mais awa bu intelligent yi day bàyyi parce que démb man def naa ci live dal ci kaw boos Awoush wartoon a génn di ci waxaat. parce que man défendre naa ko ndax man dama sama xel macha allah dafa baax ndax man bi ma defee live rek dama ne carrément Awoush da doon xuloo am na droit wax ne moom kat am na lii parce que kuy xuloo ku ne léeg-léeg nga fànte wu mais boo wéetee di nga xam sa bopp wax ji tëjoon na foofu jarutoon muy génnaat di wax ne ku ma xool xam ne milliardaire awa du milliardaire day duul yorut awa takk amul sëy loolu lépp muy wax amut dara amu ci na bàyyi caaxaan yi waaw na bàyyi font yi loolu muy wax amut. moo ngi noonu bu ñu paree dañuy ubbiwaat beneen bunt bii nag temps yi rek mu ngi def coow si kii di Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné comme ni ko Sénégal yi di waxee bëgguma sax jaar maanaam si diggante bi dama Ndeye Gueye baal mais Sénégal yi bëri day jàpp ne peut-être Papa Boy Djiné défaite yi muy am yëpp Ndeye Gueye la mu nekk wax joo xam ne ñu bëri dañ ko ñaawlu tamit. loolu yomb naa régler parce que avant Ndeye Gueye Papa Boy Djiné daan na am défaite. Papa Boy Djiné mës sa daan. Papa Boy Djiné mës sa daan. sa daan Papa Boy Djiné mës sa daan waaw non xam nga daan moom ak bañ a daanu ak bañ a daan yàllaa ko yor yàllaay maye ndam du Ndeye Gueye mooy maye ndam parce que Ahmed li mu wax ju ñaawloo kenn rafetlu ko parce que sëy yàlla ma ngi koy takkee ca aras te sëy dafa fort sëy dafa sacré ñaar ñuy sëy yàlla suñu borom yiw gi mu leen ciy fay loolu kenn mënu koo natt ba tax na kon sëy du ay caaxaan boo ci wax ci lu rafet bu fekkoon ne day taxawaalu wala ñuy mooy yàlla waaw mën na ne d'accord wante dafay sëy ak moom kon sëy dafa nekk lu sacré dañ ko war a encourager mu jàpp jabaram soxnaam jàpp borom këram ñu ànd sëy Papa Boy Djiné nag li ma koy conseil moom du mbër problème bi loolu la bu fekk non du mbër mënta bëre mënoo gis uure boo xam te nii sawaay mu bëgg a ñëw taxaw ne la man par exemple menuisier métallique laa loolu mënta nekk Papa Boy Djiné du mbër am na gabar yi am na nii mais du mbër na bàyyi bëre dem seeti leneen mu liggéey ko loolu kese la amul leneen du mbër. te ñu bàyyi Ndeye Gueye si jàmm ak salaam. Ndeye Gueye mi ngi liggéey Ndeye Gueye lim di war a def na ko toj na àdduna bi toj na réew mi nekk faramare nekk ci Wally Seck fu Wally Seck dem di ko yóbbaal loolu rek doy na sëkk
loolu lañ ko iñaanee soxoree ko rek loolu rek la mais nan ko bàyyi tout tranquillement mais Ahmed Cissé dafa yabaate loolu mu wax waru ko wax waaw. Ahmed Cissé dafa mel ni temps moo ngi jël bët bi si sëriñ yi de. waaw non moom Ahmed moom xam nga yàlla am na lu mu ko may mais dafa xamul boppam Ahmed dafa xamul boppam mais am na lu ko yàlla may waaw mais na réglé rek tey wax dëgg rek yem ci dëgg rek loolu rek la te bañ di ànd ak ñenn ñi parce que ay Kaliphone ak yooyu ñooñu dul ay àndandoom parce que Ahmed bi jàng jotee dañ ko yóbbu jàngal ko mu jàng ba ne xam loo xamante ne Kaliphone xamu ko kon moom du naataango Kaliphone daal àdduna warut a mën a neex ñoom ñaar wan koy fréquenté mais boo wàccee sa ànd nag maanaam dañuy toog sa ànd te Ahmed dafa wàcce àndam parce que Ahmed nitu daara la dafa war a yem ci affaire u sëriñ rek wala affaire u àndalaa buri yooyu muy jaay moo xam fu mu ko mën di jëlee nag ak fu mu ko mën a créer moo xam mais comme étiquette am la te mi ngi doxal am na ñu koy jënd di ci gis seen bopp am na ñu koy jënd gisuñu seen bopp nan bàyyi bañ a jënd ñi ciy gis seen bopp di continuer di jënd loolu la mais bañ a fréquenté ñenn ñi nga xam te ne duñ ay àndandoom duñ ay moppanoom Kaliphone Sall du àndandoo warul ànd ak kii. mais est-ce que jàppoon ni peut-être showbiz bi da koy permettre client mi gën ko xam waaye tamit àdduna gën ko xam la moo tax mu daal di xaw a virer tour ci wàllu showbiz di wax yenn wax yi pour Sénégal yi mën ko déglu bu baax mu jàllale leçon. waaw mais yenn wax yi nga dafa ëpp parce que waxu boo xam te ne yow data koy nga maay docteuru data koy Ahmed Cissé ban formation la fi def ban formation la def ba war a mën a nekk moom docteuru data koy amut kon ci bakkanam la ko teg Ahmed Cissé lan la mën ci jigéen. leer na ma ne buy yéeg 1 minute di daanu non loolu téere laa la wax xam naa li ma la wax gis naa ko Ahmed boo gisee da ngay xam ne kii amul njëriñ bay taxaw naan man nangam ak nangam docteur la fan la fi nekkee docteur Ahmed Cissé 35 ans rek la am na jabar ñun gisuñu ay jabaram kon lan la fi war a mën a ban xam-xam la fi war a mën a am bay toog naan moom mooy jàngale yooyu. dama ko gis musuma ko gis nañu may na réglé na génn ci li muy def yëpp. waaw na yem ci wàllum jaay garabam yooyu na ci yem. léegi duñ des si waxtu bëreetul mais dañuy tëjee partie bi nga xam ne ni sànq mu la fekk ngay dégg bu am solo. si wàllu Ousmane Sonko dégg nga dem déclaration bu mu def na nga jàngatee déclaration bi. waaw déclaration mu wax dëgg yàlla Ousmane Sonko mu sell mu baax mi te damaa bëgg booy wax nga wax loolu. Ousmane Sonko mu sell mi. mu baax mi moom la ñuy topp tey moom la ñuy topp ëllëg Ousmane Sonko. mooy Sénégal actuellement liy dox ci réew mi lépp Ousmane Sonko moo koy doxal waaw mu neex mu naqari fi mu toll nii liy dox lépp Ousmane Sonko moo koy doxal chaque jour moo ko dama ne Ousmane Sonko bu toogoon fee mu toog ne jàllu këriñ bi laa bëgg ngeen falal ma ko léegi nii gars yi falal ko mooy jiite réew mi kon Ousmane Sonko réew mi fi mu toll nii ci moom la dépendre waaw Macky Sall dafay nekk nii rek mais démissionné na bu yàgg. parce que moom ba xeex jotee dafa taxaw xeex ak Macky Sall duma Macky Sall ba Macky Sall daw pour l'instant bàyyi nguur gi te nag dinaa la wax benn affaire Ousmane Sonko mbaa xam nga ne bis buñ ko laalee réew mi tàkk barke alxuraanu karim man ay nit a may wax ay kilifa xam nga wax naa leen ñoom fi teg di ma wax loo ma xam loo xamante ne am loo xam ne moo ko waxoon réew mi tàkk wala ñu bama Ousmane Sonko buñ ko laalee réew mi tàkk lii man maa la ko wax barke alxuraanu karim ci baatinan wa saayiran buñ koy laal réew mi di tàkk moo tax ñemewuñ ko laal ñoom xam nan mbirum baatin bi ci nekk lan moo tax ñemewuñ koo jël yóbbu ko kaso te pourtant fi ñu ko yóbbu nii kaso la parce que Ousmane Sonko ndeke musuñu xam ne dañ doon dégg rek fausse information parce que ci nit ñi leen kaan déggee mu Ousmane Sonko moo ko waxal boppam moo ne carrément dañoo ñëw këram gas ay câblam coupé courant bi dagg ko amul wi fi amul dara te courant actuellement lépp dafay dox ak nouvelle technologie ak courant boo amul courant doo am ndox doo am dara frigo bi du sedd ventilateur bi du ëpp dara du ëpp doo mën a liggéey ay doom duñ mën a jàng alors tey jii la preuve en est que doom tey amul bac léegi dafa mel ni man li ma doon wax seen ci sénégalais yi maanaam dañuy fase jabar fase waale doom léegi Ousmane Sonko dañ koo tëjaale ay njabootam parce que tëj nañ ay doomam léegi ana droit de l'enfant tëj Ousmane Sonko jar na nga tëj ay doom yoo xam ne ëllëg xamuñu lan war a mën a jëriñ ci réew mi ay xale yi ndaw te bu nee taaw boobu moom mooy def bac am na ay rakam yeneen ñi ngi doon jàng kon ñoo ñëpp ça veut dire que ñoo ñëpp seen jàng nul la noonu pour lan kumba am ndey kumba amul ndey lépp ñu toog kan Macky Sall dictateur di buum di bombi moom kese mooy doxal ci réew mi magistrat yi nga xam te ne ñoo jëloon atte Ousmane Sonko doon wax dëgg ñu jël leen yóbbu leen ci àll bi Kédougou ne leen yéen dem leen toog magistrat yi nga xam te ne nii ñoom ñoo teg
Ousmane Sonko daan yu 10 tëj ko 2 ans alamaan ko xaalis ñu yokkal leen seen. Ousmane Sonko laa leen wax ne ma ne leen liñ ko def affaire banditisme la dañ koy jaay doole kumba am ndey kumba amul ndey la ci réew mi. koo xamante ne nii deful waxut violé wut avocat magistrat yi setal nañ ko ñi ko waroon a jugé setal nañ ko ñu jël leen yóbbu leen Kédougou ñi nga xamante ne nii dañ koo daan yu rëy Ousmane Sonko ñu jël leen tey jii jox leen ay grade ni leen yéen a fi nekk te loolu lépp ki ko jiite mooy Macky Sall dictateur. kon kumba am ndey la kumba amul ndey deuxièmement li ci gën a métteeti ndeke parce que man ci tabaski gi gis nañ Ousmane Sonko ak Moussa Sam te kenn mësu koo gis. bi mu ñëwee moom moo ñëw taxaw wax ne moom dafa waroon a watu nangam saale parce que bëggul wax lépp. bëggul nee na bëggul wax parce que ñi ngi doog a comprendre. ñi ngi doog a comprendre. watutoon li tax watu wutoon parce que amul courant amul stableul amul ndox amul dara. mu wut lamb ngay wax Macky Sall yow loolu ngay wax. lamb la set. mais mu wut lamb mais nit boo stable amoo courant amoo loo lekk amoo dara ñu gas këram dagg fiilu courant bi dañ ko doon dégg jàpp ne fausse information la ndeke du fausse information dañoo dagg fiilu courant bi plombier yi dem fa di liggéey ñu leen doo dugg yaayam dem fa ñu ne ko doo dugg ay jabaram mënu leen gis ay doomam bëgg a jàngi ñu ne leen doo jàngi la preuve en est que tey jii baga ngi nii amuñu ko. am na ñoo xam ne tey jii bu ñu ko defoon seen doom ñu génn ci réew mi yuuxu parce que amoo lu dul sa njaboot doomu Ousmane Sonko tey ci ëllëg xamuñ mënuñoo xam tey lan la war a doon ci réew mi ëllëg mais yéen ay naafeq ngeen du ngeen wax loolu. Non ankay mais wax leen loolu ngeen war a wax. Ousmane Sonko du doom waa léegi defar naa léegi sëñ Bara calme nga toogaat balaa sa drap bi di yàqu léegi yow doomu Ousmane Sonko du moom rek moo fi ñàkk bak am na yéen doomu jàmm yi nga xam ne tamit ñàkk nañ ba te manifestation yi moo tax ci waxu naa féq yaa ngi nii parce que yéen a gën a xam li xew ci réew mi yéen xam nga ne doomu Ousmane Sonko bu toogoon doon nelaw sax ñu yëkkati ko sax bu demee day admis d'office parce que doomu Ousmane Sonko jàngaakun la kooku bis bu set xam ngeen ne moom caaxaanut fooy wut deful dara ci njàngam la concentré wu tey ji leer na ma ne am na bac mais tey ji Macky Sall dictateur moo naan tey ji nan baare njàngam parce que moom moo ko wax moo ne Pastef buñ amati jàmm ci réew mi loolu kenn war na ko wax Nations Unies tey jii toog di xoole ana droit de l'enfant duñ ci wax dama leen laaj mais nan wax ci loolu oh. sëñ Bara bu jooy de. non lii dafa metti barka alxuraanu karim lii dafa metti kenn du wax ci réew mi ku wax ñu tëj la ñaata personne tey jii ñoo dem palais ay caga yoo xamante ne nii xeesal ba weex tàll seen xeesal yu mooy yooyu dem buntu palais taxaw fi di jooy Macky Sall génn recevoir leen 17 personnes dem buntu kër Ousmane Sonko dem fa taxaw di seet Ousmane Sonko di jaay yërmande ñu tëj leen ci kaso bi 17 personnes. non 17 personnes sa waay 17 personnes non am na ci loo xam ne yéen ay naafeq ngeen yéen a ko war a wax te du ngeen ko wax te sama saar gi bu ngeen ko def fenn di ngeen koy dugal lii day dugg de barke alxuraanu karim day dugg. ñun faruñ fenn loolu moo tax ñu ñëw si yow dem si yéen tey laa ciy xam dara ndax dana dugg. barka ñun la dana dugg bu duggul man def leen violation de domicile sama kër ngeen ñëw laaj ma leen intéressé ma jox leen ko li ci des mooy bëgg a wax ngeen ne coupé leer na ma ne da ngeen maa dëpp caméra waaye jëlut barka alxuraanu karim bu duggul ngeen am problème. ban problème la ñu am si loolu. dama leen ni porter plainte laa la wax. yow yaa am plainte bu fee di. day dugg waa d'accord mais day dugg lii moom day dugg. ñun waa Wassare faruñu fenn. ñun suñu yoon nekkul si Ousmane Sonko suñu yoon nekkul si Macky Sall ñun société moo ñu fi teg. moom la ñuy liggéeyal donc askan bi la ñuy liggéeyal léegi yow yaa am droit boo neexee nga force Ousmane Sonko boo neexee Adama force Macky Sall suñu yoon nekku si mais doomu Sonko bi ngay wax doomu Sonko du moom rek moo ñàkk bak Sénégal yi am na ñoo xam ne ñàkk nañ bak te manifestation yi bokk na si lu tax ñu ñàkk seen bag yi parce que toog nañ ay jours yi nga xam ne ñoom jànguwuñ teg Macky Sall si la bokk Ousmane Sonko si la bokk donc bul xëcc doomu Sonko kese. yow da ngaa mës a dégg doomu Macky Sall ñaxtu ci lenn lu dul jël fi ay millions di ko wasaare ànd koog ñoom Pawlish Mbaye ànd koog ñoom Wally Seck ñooñu jëmuñu fenn di ko jëlal leen terrain uniquement ñu cay football ak ñoom Arma ak ñooñu booy yooyu di jël xaalisu réew mi di leen ko jox da ngaa gis booy bi mu dem ci këru diine wala këru fenn wala ñëw ci banlieue bi Parcelles wala Pikine di fa tuur xaaj di jàppale néew doole yi ñu ne mbënd mi fii am na fii wala kër gi amul néew doole mu def ko mais defu ko pour lan du ngeen wax ci loolu yéen pour lan du ngeen wax ci loolu. ñoo ngi ñëw si pour nga wax ci loolu. non mais ba ma ko namay wax da ngeen ko coupé. waaw dana leer loolu dinaa ci xam dara. loolu dinaa ci xam dara. léegi noo gisee conseil casserole boo xam ne tey Ousmane Sonko wax na ko ñu def. tey dañ koy def ba mu neex te li may wax mooy que ne bu ko kenn def génn 15 secondes du gàtt sa kër loolu lañ war a ba na ñëpp génn muy maire muy paa ñëpp ñu wane sunu naqar ak sunu tiis takk bracelet yi takk ay banderole génn taxaw def ko
na ko ñëpp taxaw def parce que lii gouverneur wax te jógewul ci moom ci Macky Sall dictateur bi fa la jógee mooy que ne marche bu mu amati waa Pastef moom buñ fi amati jàmm loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg parce que loolu mooy rey Sénégal parce que Ousmane Sonko mooy sunu sànni tàccu moom nañ fi dese buñ caaxaanee xoole nag ban sànq Ousmane Sonko ñoo xam man damay tuxu je quitte le Sénégal damay dem Gambie. léegi tey la anniversaire am loo koy wax ak loo koy ñaan. li may wax ci anniversaire mooy loolu anniversaire mooy tey na ñëpp génn ñu feete ko ci mbedd yi maire ak Pa Dakar ak Ziguinchor ak Louga ak fépp na ñëpp génn ñu seere ko ci mbedd yi ba guddi ñu xool. moom mu lay dégg moom xam naa. non kooku doomi xaram la bul wax samay wax bul wax ci kooku gaynde bul wax ci kooku doomi xaram la. mais ñun Sonko bu ñu ko jàppee kenn du wax non bul wax ci kooku bugguma sax ngay tuddaat turam parce que damaa tàng. bugguma non Fall bugguma ngay wax déedéet bul wax ci loolu bugguma ngay wax ci ñooñu di wax ci lii. déedéet bul dugali tool kooku doomi xaram la dëkkul ci réew mi kooku Allemagne nga mu nekk mooy Sénégal am mais fii du Sénégal moom du ñëw 154 plainte la fi am du ñëw kooku du sénégalais Macky Sall la doon topp te Macky Sall dematut amatul candidat jaaxle na. Macky Sall dina fi teg keneen. Macky Sall moo fi teg wala Ousmane Sonko moo fi teg li may waxati seen mais yow gaynde yow bàyyi li non bàyyi li ngay wax. bàyyi sa affaire non wuy ma Fall boo bëggee ñu eggale émission bi da ngay wax lu leer wuy ma boo bëggee ñu eggale émission bi da ngay wax lu leer da ngay wax dëgg non bu dee dañ laa fay pour nga ñëw man ci sëñ ba dëkkee man pour wax loo ko wala pour dugal ko du ma ko nangu danga may déedéet lu am loo xam ne du ma ko nangu yow yaa gën a xam li xew ci réew mi déedéet non yow yaa gën a xam li xew ci réew mi yow ban réew mi kan la fiy teg Macky Sall koo xam te ne jeexal na dem na sàcc na sunu alal dem na mais looloo am BRT bi sunu xaalis la Ousmane Sonko ko war a fay bor la terre bi sunu xaalis Ousmane Sonko ko war a fay bor la péage bi noonu bu Ousmane Sonko toogee 2024 moom moo koy fay nga may wax nga may tuddal ay nangam ak mag waay yow waay Fall gaynde wuy ma am na yoo xam ne bugguma ko nag de man kenn fayu ma dama lay wax rek man maradi peuple bi laa fi nekkal Ousmane Sonko fi ne jamono ji dama ne la réew mi Ousmane Sonko yi dirigé ci loxo Ousmane Sonko la ko yàlla teg barke Alxuraanu Karim ci loxo Ousmane Sonko la ko yàlla teg borom xam-xam yëpp xam nañ li may wax kenn du ko dindi. fii li fi Ousmane Sonko bëgg loolay am bu dee ñëpp nañ génn bu dee ñëpp nañ añ midi pink ñëpp añ midi pile Macky Sall desetu fi dara lu dul ranger ay bagages am te dem abal ñu réew mi point. jërëjëf sëñ Bara instant yi tàng na instant yi moo ngi ñàkk tooy xeeb bu ñu fi yemoon émission bi ba mootul dina wax loo xam ne ba mootul dina dem dañu ko porter plainte te loolu laay bañ parce que moom suñu xarit la léegi yan kàddu ngay tëjee rek. non li may tëjee daal mooy di waxaat patriote rek ñu gën a góorgóorlu gën a defaraat toogin bi nekk benn say yëkkati ndoo dóorandoo loolu la te xam ne Ousmane Sonko moom mooy sànni tàccu bi buñ seetaanee ba mu dem ñoo xam Karim Wade bi ko fi Macky Sall tëjee dafa daw assumer responsable mënoon na def ni Nelson Mandela Khalifa Sall bi ko Macky Sall tëjee bi kaso bi méttee daa woote ndimbal ñu génne ko kaso ba mënoon naa toog Ousmane Sonko nañ fi am muy xeex ak Macky Sall tey jii ba wàcce ko ba yóbbu ko tey jii première kaaw combat bu mag bee des nga mooy ban mooy déjati ko pale yóbbu Ousmane Sonko pale 2024 jeex na bu ci tegaat baat. moo ngi noonu sëñ Bara moom borom kéemaan borom ku ma am ndey ak ku ma amul ndey fu mu toll nii nag mën nañ xam si réew mi que moo fi am ku moo nekk ku mu am ndey ak ku moo nekk ku mu amul ndey mbokk internet yu Wassare Célébrité lii la indiloon tey seen biir émission l'homme de la semaine. L'émission qui est au chevet de toutes les générations sur Wassare TV. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de vous abonner sur Wassare Célébrité et mangez beaucoup de bananes parce que ça vous fera du plaisir. Merci, sama cameraman, Pape Bidi. Ciao, merci beaucoup.